salaamaaleykum dal leen jàmm ci seen chaîne Daawatech TV ñu ñëwaat ci mën na nekk ñeel jàngale SVT classe 3e tey nag li ñuy jàngale moom mooy le système immunitaire maanaam liy dimbali doomu aadama ngir aar ko ci jàngoro yi. doomu aadama yaramam dafa mel ni dëkk boobu dafa soxla kaaraange ngir kaaraange ngi mën a jaar yoon dafay jar ñu tàggat leen am fuñ leen denc ngir bu yëngatu jotee ñu mën a yëngatu bu jaar yoon. kaaraange bu amee benn problème bu ci am bépp noon bu jóge ci biti bu ñëwee mën na faagaagal réew mi naka noonu bépp noonu yaram bi bu ñëwee mën na faagaagal yaram bi. tey ñu dugg ci lan mooy le système immunitaire lan moo nekk ci biir système immunitaire buñ paree ci loolu système immunitaire naka lay xeexee jàngoro yi buñ noppee ci loolu ñu jàngale yan xeetu réponse le système immunitaire bi di am bu jàkkaarloo weeg doomu jàngoro bi. le système immunitaire dafa am ni muy liggéey boobu dafa nekk liggéey bu coordonné maanaam bu ci ne da ngay liggéey ak sa moroom di jëlee ci moom ay xibaar waaye itam dafa nekk liggéey bu xaw a complexe. naka noonu mën nañ leen tàqale ci ñetti groupe bu njëkk bi moom mooy les organes muy cër yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey bi ci topp mooy les cellules xam ne cellules yi ñooy ñu jóge ci cër yi ci organes yi beneen bi mooy les molécules mooy li nga xam ne cellules yi dañ koy génnee. ñetti groupe yooyu ñoo war a aar doomu aadama ci naka. am na lu ñuy tuddee les organes lymphoïdes primaires ou centraux maanaam bërëb yi nga xam ne fa la ñuy defaree soldats yi war a aar doomu aadama. bërëb yooyu noonu ñaari mag la moelle osseuse wala ñu naan ko moelle rouge de l'os ak le thymus. ñaar yi ñoom ñoo war a defar soldats yi nga xam ne ñoom ñooy aar doomu aadama. bu organe primaire yi noppee ci liggéey bi ba defar ay soldats yooyu foofu ñu am fuñ leen yóbbu bërëb yi leen di yóbbu mooy doon seeni camp fa la ñuy jóge ngir ëllëg bu ne benn noon duggee yaram bi mën a dem xeex ak moom. foofu la ñuy tuddee les organes lymphoïdes secondaires ou périphériques mën nañ ci tudd les amygdales nekk ci biir gémmiñ gi rat ak les ganglions yi ñoom bu benn infection amee ñoom ñooy nekk càqaar yi di metti ñu leen di fekk bari ci yaram bi lu ci mel ni baat bi si pokotaan yi ak yeneen i bërëb. soldats yooyu ngir ñu mën a dem xeex ak noon bi foofu ñu am ci ay bërëb yu ñuy jaar muy seen moyen de transport moo leen di mën a jëlee fa ñu nekk ci camp yi mën leen a yóbbu fa problème bi fa mu ne pour ñu mën ko dem lijjanti muy le sang et la lymphe. deret bi moom mooy jël soldats yi ci fañ nekk mën leen a yóbbu fa infection bi ne ak la lymphe moom benn ndox bu weex la boo xam ne itam day wër ci yaram bi yépp ñoom ñaar la ñuy woowee le milieu intérieur. les cellules du système immunitaire yan soldats ñoo nekk système immunitaire bi soldats yooyu la ñuy tuddee les leucocytes moom ngeen di dégg ñu naan globule blanc. leucocytes yooyu ci biir dafa am ay polynucléaires am ay monocytes am ay lymphocytes. yan xeetu leucocytes lañu am ak lan mooy seen liggéey différents types de leucocytes yi ak leur rôle. leucocytes yi dafa am lu ñu tuddee les polynucléaires et les macrophages ñoom seen liggéey mooy la phagocytose ñoom ñooy jàpp microbe bi daal di koy phagocyté maanaam dañ koy lekk. macrophage nag monocyte la boo xam ne dafa soppeeku. yeneen ni muy les lymphocytes T ak les lymphocytes B. lymphocyte B moom ni muy xeexee dafay génne lu ñuy tuddee des anticorps ou des antitoxines. lymphocyte T moom ay cellules la yoo xam ne day dem ci cellule infectée bi nekk en contact direct avec moom ngir mën ko sàqal pexe. ci xeetu réponse bi nga xam ne dañ ko war a am dafa am lu ñuy tuddee les cellules réceptrices yi nag moom mooy les polynucléaires et les macrophages ñoom buñ jàppee ennemi bi ba phagocyté ko dañuy jël antigène boobu présenté ko
yeneen type de cellules yi cellules yooyu ñu koy présenté la ñuy tuddee des cellules effectrices muy lymphocyte B wala lymphocyte T. léegi nag si xeetu xeex bi ñuy xeex dafa am ñaari xeex yu mag ñuy tuddee réponse immunitaire non spécifique ak la réponse immunitaire spécifique. le système immunitaire ñaari xeetu réponse lay joxe benn bi moom mooy réponse immunitaire non spécifique ak la réponse immunitaire spécifique. réponse immunitaire non spécifique macrophages yi ñooy ñëw di liggéey ba ñuy liggéey nag boo ñu jàppee antigène bi ak bu mu mënti doon dañ koy daal di phagocyter maanaam dañ koy lekk. ñoom nag lépp lu mënti dugg ci yaram bi ñoom dañuy dem pour xeex la ak lu mënti doon. lu tax ñu naan non spécifique mooy ñëwuñu pour ràññante lii la wala lii waaye lu mënti doon dañoo pare pour attaquer la pour xeex ak yow ngir génn la ci yaram bi. li koy def moom mooy les macrophages ci fàttali macrophages yooyu noonu ay monocytes yu transformé wu lañ. macrophage bi naka la koy defee bis bu demee ba gis antigène bi maanaam doomu jàngoro bi nekk ci yaram bi daf koy phagocyter maanaam daf koy lekk. bu ko phagocyter maanaam bu ko lekkee ba pare du ci yem dafay jël loolu daal di koy wanale yeneen cellules yi nga xam ne ñoom ñoo sukkandiku ci réponse immunitaire spécifique. bu macrophage bi jëlee xibaar boobu jëm ci antigène bi jox ko yeneen cellules yi nga xam ne ñoom ñoo spécialisé wu ci réponse immunitaire spécifique muy les lymphocytes T et les lymphocytes B. ñoom naka la ñuy def lymphocyte B bu demee ba ràññee loolu dafay créer lu ñuy tuddee des anticorps wala antitoxines. anticorps boo ko gisee lu muy libéré la pour mu dem attaquer jàngoro boobu noonu ñëw. ñoom dañuy toog liggéey ba xam ne lii moo war ci xeex bi ñu defar ko jëmale ko ci jàngoro bi. si jàngoro boobu kese la jëm moo tax ñu ne réponse immunitaire spécifique. anticorps yi ak antitoxines yi dañoo xarañ bu jëmee ci loolu noonu dañ koy daal di attaquer ray ko. beneen bi moom mooy les lymphocytes T. lymphocyte T moom ay cellules lay xeexee dafa jël cellules yooyu daal di koy jëmale si yeneen cellules yi nga xam ne leen infecté pour ray leen. puisque lymphocyte B moom ay anticorps ak antitoxine lay defar looloo tax ñu ne réponse am par médiation immorale la. beneen bi nga xam ne moom mooy lymphocyte T puisque ay cellules lay jël moom pour xeex ak jàngoro yi ñu ne réponse par médiation cellulaire. ci tënk système immunitaire dafa am solo ci doomu aadama ni muy xeexee ñaari groupe la groupe bi nga xam ne moom mooy def patrouille te fu doomu jàngoro nekk ci yaram bi jaarale ko ci deret bi da lay wër wala neex bi ba gis la ak koo mënti doon da lay attaqué. bu paree ci loolu am na beneen kuréel boo xam ne ñoom dañoo spécialisé wu ci xeex bi seen xeex dañuy identifier doomu jàngoro bi mu doon daal di ñëw créer loo xam ne moom méngoog moom pour lor ko ñoo ñooy réponse immunitaire spécifique. ñoo si ne moom mooy le lymphocyte B ak le lymphocyte T. lymphocyte B moom mooy defar anticorps ak antitoxine. lymphocyte T moom ay cellules lay jël jëmale ko ci jàngoro bi pour lor ko. donc ñaari xeet yooyu lañ am lépp nag ay leucocytes lañ. leucocytes yooyu moom mooy les globules blancs yi ngeen ko xamee. naka noonu bépp xeetu jàngoro ak bu mu mënti doon bu xasee bu dugg ci yaram bi ak fu mu mënti jaar ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy soldats yi nekk ci yaram bi mooy cellules immunitaires yi dañ leen di jëlee ci bërëb yi ñu nekkoon mooy organes lymphoïdes secondaires yi pour ñu mën a dem ci fi problème bi ne mën nañ jaaree ci deret bi wala ñu jaaree ci lymphe bi buñ demee ba jàkkaarloo ennemi bi dañ xeex ak moom bu leen mbir yi ëppee loxo ñu daal di jël antigène boobu daal di koy wan lymphocyte B yi wala T. boobaa réponse immunitaire spécifique moom mooy ñëw ñoom dañuy liggéey ba trouver li nga xam ne moom moo war a mën a lor feebar boobu soit mu nekk ay anticorps muy lymphocyte B li muy defar wala mu nekk ay cellules yoo xam ne lymphocyte T la ñoom ñooy dem pour attaquer cellules yi nga xam dañoo am infection. liggéey bi ñuy liggéey gis ngeen ko dafa mucc ayib taxaw compliqué ginnaaw ñoom tamit am na yeneen xeetu système yoo xam ne système immunitaire la boo xam yeneen spécificité bu ci nekk ñoom itam dinañ ci ñëw ci jàngale ci topp. abonné leen ci page bi ngir mën a jot jàngale yi ci topp jërë ngeen jëf.